madi lebay Alphonse Biramdou nek ci biir diocèse Dakarou ki saytu lu dem ci walu dego digante diine yi mbokk yi ma bokal diine ci Christa bi labay sœur yi ak frère yi suñu mbokk yu bokal rew bi té bokk ci diiné l'islam suñu mbokk ñu bokal rew bi ci diiné wu mam ye mbokk yi goor ak jigen mag ak ndaw way defal yalla ci téwayo suñu njit monseigneur yi and ci ak kurel bi nga xamanteni mo ngank ligéyo ndaw jangu bi ñu ngay ñaawlu bu baax la xew ci jamono yi lé ndégé dalé ko arxemes ñaar fu fan ak ñeen ci wéru février gi ñu nekk suñu gal mi ñu tuddé Sénégal ngelaw gi ngelaw gu metti yëngal nako té ngelaw gogé taxna ba ñun ci suñu bop jaxlé nañu lool ci mbax mi nga xamantene mom lañu xamé suñu réew mi lé mu di mbax mo xamantene nak dund nañ ko ay atti atangi ni té dikoy wëyeul sa su nekk itamit ndaxté suñu réew Sénégal dafa am ben ngëm ngëm gum khatim dal di koy tudde ci bak bi nga xamantene ñun ñepp ko xamando moy ben xet di ben jëm jëm ak ben ngëm ngëm lolu rawna doon bak wande dafa di suñu ruuxi bop doon itamit doole gi nga xamanteni mom lañu xamé suñu réew té di ñuy doon lo ñu doon ay ben daleko ci cadeau yi le nga xamanteni mom la ci tudd ne rewum Senegal laleul ak ben diine rewum Senegal ñepp la fi nekkal te itamit dina wayandi ligeyam ngir ñepp doon ben ci kanamu yoon gi ngir ñu bok ci rewmi yeb xajaat lewñu ci famu joge wala itamit xet wala itamit goor ak jigen wala itamit diine ndax te dafa ormal te cieural ngeum ngeum yep kaddu yu ñaaw yi te ñak te gine yi nga xamanteni nak goor gi le turu imam sall yegati nako te tek ko ci kaw mbotayu njabotu chrétien te bokku ci rew gi ci émission biñu tuddé diiné ak jamono bañu amal ci arxemes ñaar fukki fan ak ñent ci ben xarala bu tuddu wal fajri mo ñuy gëna dëgeural né li lé nga xamantene mo do won suñu mbax ñu ngi commencé ñu ngi tambalé di njottiné mo ñuy rër ndank ndank té itamit dego bi nga xamanteni mom lañu mësa xamé Sénégal dafa melni ñu ngi koy jogati rawati na nak ngëm ngëm gi ñu am té bokku ko ñun ñëpp wa ila bu du won loolu nak lañu mëna jappé li nga xamanteni mom la ekati tek ko ci kaw ndodu chrétien yi ci li nga xamanteni modi émission di nek jamono gogé ma ngi fatali ni moy lañu mëna gis ci vidéo wala bok lañu mëna gis ci déggine té ñu xam ko ndégé mu ngi wéy ci biir réseaux sociaux yi di o way diiné l'islam yi ñu ñak jaxaso ak yeneen diiné yi rawati na chrétien catholique yi nga xamanteni daf leen jappé niki ñu ñak fayda ay yéfer ay kufir manam ay franc-maçon ak yeneen xéetu kaddu yu ñaawté safanu kaddu yi nga xamanteni yëkëti na ko rek
set lu lañu né du goulette kérok dédét kaddu yoyu ekati nako ci yenen ni jamono niki ci menen xarala bu tuddu DSTV ci fukki fan ak jurom ñaar muy tuddé ci encore lilé nga xamanteni modi chrétien yi catholique yi kaddu yoyu mënuñ ko jappé niki djumté té balum bi mu balu itamit jappé wuñu ko li nga xamanteni yegg na ci xolam té gis nañu itamit né kaddu yoyé jëmele wul suñu réew kanam kaddu gi ngor ci Sall ekiti sénégalais yépp yi nga xamanteni jamm ji ak ciofel gi ñor leneen ci réew gi dan nañu kaddu yi ni mel ndax té gor ak jigen don men Sénégal té yek ciofel gi xew ci digënté diiné yi men Sénégalais mënul nangu kaddu yi ni mel rawatina ku nek angi wax ci boram li nga xamanteni mo ci gëna ñaaw ngor ci Sall def na njombe bu doy war ba nga xamanteni nak ñu ci o ñepp ñi ngank nguur gi ci Sénégal dikoy jité ci suñu njiti rew monsieur Macky Sall mi saytu li jëm ci ngëm ngëmu Sénégal constitution té itamit di doxal lepp li ci war ngir suñu rew mi lé du naxsay wala du sour ci bir ndox ga ndax ngelew yu am doole yi ni mel yow suñu njitu rew waw naam gis nañu takuté gi nga takku ci li nga xamanteni modi mbaxu suñu rew té lolu ndortol nañu ni di nga def sa kentu lay katan ngir li ni mel du fi mossa amati té itamit ñu jël ci motuway ci wor bu mo sekk ngir daan yi nga xamanteni ñu ngi def njombe yi ni mel ci kanamu lolé nak ñu ngi sakku ci sa kliftef ñu mëna yemandi li nga xamanteni modé jëfin yi ni mel té ñu ngi sakku itamit ñi lé nga xamanteni ñoo di def kat yi ñaawté fi ni mel ñu mën leen ci daan yi nga xamantene mo ci war ci waxtu yi ni mel dañoy o sax procureur mu daldi seytul bopam mbirum bilé ngir li ni mel du fi mosati am ndax te du gulet yagul dara amon na kenen ku fi ñewon tudduf juroom yi nga xamanteni témèr bo jël ñoko doon fi ci Sénégal wax ci tamit wax ju ñaaw tay jilé mbirum Sall gi lé añuy gëna dëgeural ci suñu doxalin ak suñu jëfin ngir ñu gëna manko té mëna jëbbu suñu réew mu jëm kanam ñu ngi rafetlu li nga xamanteni CNRA manam kurel bi nga xamanteni mo saytu lu jëm ci walu xarala yi jël niki ndogal dembe altiné ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wéru février dan ko li nga xamanteni modi télévision wal fajri ganaw ba nga xamanteni ci suñu téwayu njitu diiné ak jaarale ko ci conseil national du laïka ekati ab bataxalu ñaxtu dal di len ko yondé ngir xamal len jombé gilé ngor ki sal gor ji sal def na njombe gu doy war ñukoy fateleti lolo waral nak njabotu chrétien yi rawati na catholique Sénégal ak bép gor ak jigen jo xamanteni way defal yalla la ñu ngi ñaan té di sakku ngor gogé mu daldi balu Sénégal ci bopam té tuub ay kaddum ngir woné né li nga xamanteni def nako nangu nako té rawatina du ci délo ci mukk jaaral ko nak ci xarala bi nga xamanteni
fofé la amé ak noné la fa démé mbokku diné way chrétien yi suñuy mbokku talibé chrétien yi ci waxti gi ni mel mu metti ñu té doon lu mëna yaq digënté yi kurel gi ngank waaw ndaw jangu bi ci ndawal suñu njiti mo seigneur yi ñu ngi len di o ngeen tey te dal ni ñu ko borom bi yesu jëmantalé ndax te kat xamnañu ne mbirum xastek saganté du ci koy chrétien lolo waral ñu ngi len di ñaan ngeen tey rawatina ci réseaux sociaux yi ak yene juntukaay yi nga xamanteni ñu ngi tey wax té di ci wax lu ñaawté safanu té lolé ak ñuy gëna sori wat lé itamit ak suñu mbaxu chrétien yi nga xamanteni lamuy jital moy ciofel ci sa morom bu dé sax bokku leen diiné wayé naam dëgg la duñu ci roccé ku mukk di yéggali liñu war mbokk yi di talibé njabotu chrétien yi ci kanamu liñu mel té mettiñu kurel gi ngank ndawal layka bi ci Sénégal ak suñu njit mo seigneur ñu ngi ñuy o ñu daldi amal li lé di lekkelo ak dégo ak yenen diiné yi niko suñu ngëm dikoy santané ci Christa bi suñu borom mom mi nga xamanteni dafa ñew ngir mussel aduna ci sepp ñun chrétien catholique ak chrétien bëpp yu nekk ci Sénégal mënuñu moy li léddi suñu waréf ci ibité ku suñu morom té di sopp suñu morom niki suñu nawlé di itamit suñu melokan ndëgël modu ñoo fatali li nga xamanteni modi ligéyu Caritas ak yeneen suñuy juntukaayu defal surgawu doomu adama niki kër sëri niki l'école yi niki yeneen juntukaayi di jappali nit ki mu daldi tekkite xajuñu xajale wuñu yemale ñepp muy chrétien muy sëriñ muy ku bok ci menen diiné niki diiné wu mam ye kurel gi ngank ndawal catholique ñu ngi oté ci walu gogé suñu mbokk yu nekk ci média yi ak bép nit go xamanteni muy yëngu ci walu siwol ak ci walu netali ñu gëna téewal ci seeni wax ak ci seeni woné ak ci seeni jëf ormal gi nga xamanteni war nañu ci bép nit ak ci bép diiné donte bokku ñok diiné donte bokku ñoo xéet donte ay goor ak ay jigen lañu mbotay bi ngank ndawal catholique wu Sénégal ñu ngi gëreum bép way defal yalla ñi nga xamanteni li lé metti na leen lool ba ku nekk jog di wax ñu bari bokku ci diiné l'islam won nañu sen ciofel won ñu itamit sen lekkelo ak ñun bëgg ñoo xamal ne rew mi le ben rew le te kenn duko xar ñaar ci lolé di findel suñu ciofel ku nekk ci moromam ak suñu wormal na leen borom bi suñu yalla yesu krista dal di leen gëna dëgeural te siwol leen ci sellay gi ngir gëna mëna dëgeural nak suñu soobu tégilé ñu ngi o ngir ñu gëna taxawal té gëna mëna dundal li nga xamanteni moy mbotay gi ñuy lekkelo ñun way diiné chrétien way diiné l'islam way diiné imam ye ngir ñu gëna mëna xamanté gëna mëna joko gëna mëna def ba li ni mel dootu fi amati ci jamono ji nga xamanteni ñu ngi dugg ci koru chrétien gi di tambali ji elek alarbay doomu taliya jangu bi ngi oté ci walu tup
kon ñu ngi ñaan suñu borom bi Christa ñu tuub ñun ci suñu bop ñeuk kertien té diko ñaan tuub doomu adama yépp yi tamit ngir ñu gëna jublu ci borom bi namuko bëggé ndegem ba muy sak xajaat lewul nit ak moromam xajaat lewul way diiné yu bokul niko suñu njiti dikoy fatali nak ci tambalé wu koor gu nek ñu ngi bind ben bataxal buñu siwol ci wérum novembre 2021 di ci nan amna ay nekki nak ay melokan ay doxalin yo xamanteni day gañ ciofel ak lekkolo tey tamit dikoy tutal ba mën ko tass sax niki liñuy owé ka sip moromam bu daldi yakar ni moko gën ndax té ben bay dong lañu am mo nek ci asaman té mo ñu deflo ñu doon ay mbokk ci borom bi ñu ngi ci tuddé tamit li nga xamanteni mo moy xajjo ak xajalé xiro ak xëccu ndax té lolé jëfi iblis la jëfi setan la mom mi nga xamanteni moy xaj nit ñi ñu ci tuddu tamit li nga xamanteni moy bëgg sa bop yow dong te yaakar na yow dong ya fi nek ndax te yi tamit wut li gën ci yow dong wessuul nan man dong la man la bok na ci li di ki ñaan ndax te ki ñaan mënul banexu ci li di banexu moromam té bëggul banexu moromam luddul banexu bopam bok na ci li di sip nit itamit mudi li le nga xamanteni nit ki man la ko ñak xam sax di yëkëti ay ndaan di koy tek ci moromam té di koy yéene lu bon bok na ci ñak yëg nit mi nga xamanteni moy tax ba duñu yëg ci suñu bop ñaawtef ak itamit nakari suñu morom bok na ci itamit liñuy owé mbolo mi nga xamanteni man dong la mbolo momu mom moy tax ba nit ki dal di djublu ci mom dong té lolu mëna jur safan mëna jur itamit xëccio xiro ak xajjo mbokk yi François d'Assise mu sellami mi nga xamanteni mom modi roy ci liñuy owé xelum assise mi waralon ba pape François daldi khatim ben bataxal te tudé ko laudato aussi manam ñu ngi lay gëreum borom bi dafa am ben ñaan bu am solo bu mu ekati te dikoy fatali aduna ci sepp ñaan gogé modi li lél borom bi defal ma ma don juntukay wu jamm je fa sib nek ma daldi fa def ciofel fa togn nek ma daldi fa def mbalem fa ñak dego ma daldi fa deg ma daldi fa def dego fa njumte nek ma daldi fa def deug gi fa jixi jaxa nek ma daldi fa def ngëm gi fa nakar nek ma daldi fa def yaakar fa lendem nek ma daldi fa def leer fa neurmalu nek ma daldi fa def banex ge ay borom bi lel may ma may ñak out ñu may dalal ke may dalal sama morom ñu may deg ke may deg sama morom ñu may sop ke may sop sama morom ndax te sumay may lay am te sumay fatte sama bop lay am lepp té sumay balé lañ may bal ndax té bamay dé itamit ci lay déki ci dundu gudul djegg mbokk yi ñu ngi leen di gëreum di leen di ñaanalati ñu yendo jamm té di ñaanal mbotay chrétien yi ñu dugg ci jamono koor gi ak jamm ju mut sekk jërëgen jëf.